asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu de ziar bu baax tey nag mu nekk vidéo bu gàtt boo xam ne moom laa leen bëgg a andil surtout si at mu bees mi nga xamante ne nii moom la ñu dëgmal comme niñ koy faral di defee rek buñ ci amee ay mbir yoo xam ne yàlla dogal na xam nañ ko si mu jógee si ay borom xam-xam dañuy ñëw séddoo ko ay yéen lii nag nekkul dara lu dul ceenu xaalis bi ngeen di gis ak itam koor yi muy lu ñu tuddee pettaaw waaw muy si at mii nga xamante ne nii ma jëlee ko si borom xam-xam muy mbir moo xamante ni tey képp koo xam ne yaa ngi si àddina bi fii di dund war nga koo am waaw muy ceen yi nga xam ne du la yàqal dara mun naa tuuti mun naa rëy nga xam ne da nga koy takk ñu am luñ ci liggéey si biir nga xamante ne nii tey petaaw bi ngeen di gis seen écran muy petaaw bi da si àndaale muy ay xam-xam yoo xamante ne nii wax dëgg neex yàlla ñun dafa am fuñ ko jëlee waaw dafa am fuñ ko jëlee nga xam ne démb lañ ci jot am luñ koy liggéeyee ak ceenu xaalis boobu nga xam ne macha allah muy ndimbal doomu aadama si côté kaaraange si côté ubbeekaay si côté lépp loo xam ne dafay dal doomu aadama mu mën la see musal wallahi kon nag maa ngi leen di laaye biir yéen ñëpp forcé wuñ kenn nag ku ko mën a am nga am ko te ngeen xam ne gën na lool waaw gën na trop muy chaîne bi ngeen di gis nga xam ne pettaaw boobu noonu dañ ko si liggéeyaale si biir boole ko sa turu yaay ak sa tur ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir waaw neexul nag expliquer surtout xam-xam boo xam ne xam-xam bu xaw a ñuul la nag tuuti am na alxuraan waaye am na zulmaaniya am na nuraaniya waaye dañ ñëw représenté leen ko ndaxte comme yàlla dafa dogal ñun am nañ ko dañuy ñëw représenté leen ko rek ba képp koo xam ne ittiwoon na ko tam ñor ko tam soxla ko rek incha allahu taala mën nañu soo jokkoo si numéro boobu noonu ngeen di gis numéro whatsapp boobu incha allah waaw yal na yàlla defal leen jàmm defal ñu jàmm faj aajib si zaar rek si baatin tey loolu laa leen indiloon maa leen di jox dig daje suba ak jàmm incha allah si beneen secret xam-xam suba xam naa danaa leen ñëwal si sungu fi incha allahu taala sungu fi kaaraange sungu fi ubbeekaay incha allah kon nekk leen si jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.